ngeen ni moo war a jël place bi toog ci. wallaay wallaay. mu ngi noonu di wax ak Lamine Golo xoolal ndeysaan ñoom rëg-rëg lamb ji tey kenn wuutewul. dama ne la waa France sax ñëw nañu. tey àddina ñëpp a teew. waa Italie suma jabar dafa jóge Italie uniquement ñu koy aji Fall ngir lamb ji. ndeysaan maa ngi nuyu Mami Fall bu baax di nuyu maire Debo du nuyu maire Adama ndax samay soxna vraiment jàppale nañ ma sama dund kon bu ma toogee ci plateau bi di gërëm sama doom bu ñuy wax Medoune Diaw raay ba ci kanam. di kontaan nag ci régie ndeysaan sunu réalisateur yi Albourakh TV ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci ñoom le grand magicien Ousseynou ñu ngi kontaan ci moom ak son jumeau Assane di kontaan ci preneur de son yi ñoom Naim ñoom Modou di kontaan ci ñëpp nag ñu ngi kontaan ci ñoom Juga mais Ray combat bi day gis combat bu métti. combat bu métti. combat bi mais xam nga lu tax mu war a métti Juga ñaari mbër yi tey ñoom ñaar kenn amu ci droit daanu. combat wu bopp la. leen dinaa la ko ci xamal Fils de Balla li ma gis ci moom fekkee conférence ak vivacité dana yéeme lool ci Diène Kaïré Diène Kaïré aussi li ma gis ci moom fekkee dooleem moo ëpp jëngam day gis combat bu yéeme waaye daal am na lu ma jàngat ci ñoom ñaari adversaires yi. mais Juga bu ñu waxantee dëgg ñaari mbër yi ñoom ñëpp a ngi ci ñaari mbër yi ñoom ñëpp a ngi ci état. ñoom ñëpp ñu ngi ci état ñoom ñëpp bëgg bis bi waaye Fils de Balla conseil yi ñu ko jox ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla bàyyi ak sagoom. en tout cas boo bëggee dégg-dëgg daal Diaw. lamb ngi nii de. ñaari xale yi ku ne mën ngaa daan sa bopp. wallaay wallaay waaye cay Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mu ngi échauffement rek parce que xam nga ne tey jii c'est le combat de sa vie. maa ngi ñaan sëñ Fallou Ndiaye Rahma bu Géejawaay mu ñaanal Fils de Balla. waaw sëñ yàlla defal ko ndam sëñ Fallou ñaanal. waaw sëñ Fallou borom xam-xam. boo tuddee juróom-ñaari yoon turam rek loo ci ñaan mu. ci daraja Yonent bi. waaw ñu ngi présenté ñaari mbër mais nag xale attention xale yi neexoon nañu de. même égalité. waaye daal dama ne en tout cas daal ku bàyyeeku ñu daal la daal ci gàttal. waaw ndeysaan. Diène Kaïré ngi noonu mbokk yi. mais nag face à face bi jotul am parce que mbër yi aussi xajuñu tey ci digg géew bi. effectivement waaw moo tax face à face bi dañ ko mujj bàyyi mais mujjul am parce que dafa mel ni xatoon na xat goo xamante ne nii buñ leen bàyyi woon moo tax ñu bari ne lamb Balla Gaye ak Siteu xajul arène nationale. waaw loolu. waaw ñu ngi ñaan rek. waaw xam ni stade bi pour sénégalais yi la. te lamb mooy suñu sport national. te divertir garantie yëpp Aziz bëgg na ko jël. te président Diomaye ak premier ministre Sonko luy doxal réew mi li ñu bëgg yàlla na juboo am jërëjëf. kon da nga xel day daal dem ci rek Diomaye ak président Diomaye ak ministre Sonko kon xam nañ ne làmb ji Balla Gaye Siteu xaju ci arène bi. xaju fi nañ def tout pour jox ñu arène. Njuga ma dellu di gërëm El Hadj Malick Gakou di ko ñaanal wér di ko wax ni Géejawaay yëpp ñu ngi koy bàyyi xel yal na yàlla jàppaleel ko boppam. président Malick Gakou du ma la fàtte. tey nag vraiment fi mu toll nii may wax ak yéen il est 19h passé de 38 minutes ñaari mbër yi ñu ngi ci digg géew bi mais stade bi foo sànni mbàtt mu tàkk ko macha allah. wallaahi am na ñoo xam ne dañu génn di tour ndox mais dañ leen ne doo leen duggaat parce que stade bi amatul place. Lamine Golo ngi noonu di joxe ay dernier consigne. waaw ndeysaan. waaw na toog ci ay tànkam te wàcc rek. ma ne Albourakh yeewaat nañ lu doon nelaw ci Sénégal. lépp lu doon nelaw yeenuñ ko am réew. sport da koy dundal. tey xol yëpp naat nañu gàcce ngaalaama Assis gàcce ngaalaama Baye. te nag xam ngeen ne Ndiouga lamb suñu cosaan la te léegi lamb industrie la dégg nga Pokola li mu wax temps bi yàggul nañu bëre dimbali suñuy waajur. loolu mooy dëgg. muy xale waaye muy wax ju rëy. may gërëm waa Waalo yëpp nag di gërëm suma mag Pape Diaw. mais boo xoolee lamb tey jii dama ci gën a neex raay. jërëjëf Pape. waaw dafa mel ni Sitor mooy arbitre combat bi mu ngi ci digg géew bi moom ak ñaari mbër yi waaw Diène Kaïré ngi noonu ndeysaan. kooku bis réew ci moom yàgg na arbitre bis réew ci moom. yéen a ngi noonu di jël dernière bouteille raxas ñaari loxo nag. naka subu mujj bi day mu ngi noonu. waaw ndeysaan. waaye Géejawaay yëpp kenn nooyeetul tey. sëñ Fallou Ndiaye Rahma ñaanalal Fils de Balla. tey jii lamb. président bàyyil sot bi nag.
sëñ Fallou Ndiaye Rahma sëñ Fallou Ndiaye Sénégal la. waaw na ñaanal ñaari xale yëpp rek. waaye Géejawaay la waaye na ñaanal ñëpp rek. Géejawaay la non waaye Sénégal moom Sénégal la ko ñor. loolu dëgg la jërëjëf. ñaari xale yi bëre ñaari xale la ñoo xamante ne ni doomi Sénégal la ñu. sama yaram daw na. ndeysaan. te fi mën a yóbbu làmb bari na ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne daan orange la te foog jël làmb nag te foog jël làmb. waaw waaw am ci kenn nag ko xam ne jël orange na la. arbitre baa ngi wax ak ñaari arbitre bi sifflé na. arbitre bi sifflé na Fils de Balla sunu ndeyjoor Diène Kaïré moo féete sunu càmmoñ ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar waaw ndeysaan Diène Kaïré nag dafa jóge ci défaite ci digganteem ak Zarko bu yàggul waaye Fils de Balla dafa jóge ci match nul ci digganteem ak Lac Rose ñu ko ñaari mbër yi ñu ngi leewaatoo. non sama yaram dafa daw raay. waaw ndeysaan parce que kenn ku ne fi nekk nii sa mentalité ngay bëree xel ngay bëree fi nekk force génnagul waaye xam naa daal raay li ma gis daal ku bàyyeeku ñu daan la. Jaw dafa mel ni ñaari mbër yi ñu ngi leewaatoo mais dafa mel ni njool la ak ndaama moo tax dafa mel ni ki nga xamante ne nii mooy Diène Kaïré dafa bëgg a réduire distance bi waaw. mais dafa Fils mel de ni dafa Balla bëgg a réduire Fils distance de Balla bi waru ko déglu. waaw waaw waru ko ndeysaan déglu léewtoo bi dafa war a aj garde gauche bi këpp ak caméra bi ndax day raam ñëw da koy song si. boo xool Fils de Balla su tuuti nag boo su tuuti nag. Diène xof na ko léegi mépp na. mais Diène taay bi baax la taay normal la am. Diène mépp na waaye déclenché wul. Diène taay normal la am. ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Diène a ngi dox ci kawam. Diène dóor na waaye dafa appel loolu dalul. Fils de Balla ngi aj garde bi ci kaw rek di ko déglu di def ay déplacement latéral. Diène ngi bëre si yoon. Diène ngi bëre calcul. raay. boo bëggee dégg-dégg. waaw xam nga ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk xam nga Diène door na waaye dalul. damay ragal lim bëgg bu jógee dana ko am. Fils de Balla door na Diène door na ko. xeex nañ daw nañ jàppante Fils de Balla am na ngemb. Fils de Balla am na ngemb. Diène jàppul fenn. Diène jàppul fenn Fils de Balla fi mu jàpp baaxul. mais Fils de Balla dafa mel ni ci sengoor yi la tee waaye nag ba tey tee na oh Fils de Balla fa xam na ko daw di ko war Diène waa seetal ma li waay. ñii bëre nañu bëre bu rëy a rëy oh. Fils de Balla étonné ko non doole doxul jàmm waay. na ko. doole jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye Rahma doxul jàmm waay. jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye doole doxul jàmm Fils de Balla daan na Diène Kaïré Fallou Ndiaye Rahma daan na ko jël bu rëy a rëy jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye Rahma jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye Rahma doole doxul jërëjëf jàmm sëñ Fallou Ndiaye Rahma doole doxul jàmm de jërëjëf Lamine Golo ñu ko waxoon nga ko ca début ba sama xol sedd na mais Diène Kaïré andi na état bëre nañu bëre na ci ni mu war a bëree mais xam nga luy problème bi dañu tolloowul doole bu Balla Gaye poussé dama ni la boo gisee Balla Gaye sa xel day dem ci ne am na remplaçant gis nga barka démb bi mu bëreeg mbërum Fass mi nu mu tudd Lac Rose ñu xeeb li mu def waaye bi yeneen dimanche yi jàllee xam na ni kii champion la gis nga Balla dafa jàpp xëcc ko taf ko ci kawam daal di ko eto bëre bu rëy la bëre doole kii mbër la dafa téye ngemb li ñaari loxo la téye ci ngemb li xëcc ko taf ko ci kawam daal di ko eto tuur ko jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye ndeysaan daan na ko jël bu rëy rëy mais ñu ko bëre doole la sant bëre doole raay maa ngi lay gërëm ci plateau bi nga ma téye ma war a xaar sama doom ci Fils de Balla bëre doole maa ngi lay gërëm bëre doole la sant jaw fii sa kër wallaay sama kër fii sa kër gis nga fa mu téye ca gannaaw la téye waaye xool nga ñaari loxo Diène a ngi koy bañ Diène da koy bañ pour tegal ko pied mais xale bi taf ko ci kawam jongale ko daan na ko jël bu rëy a rëy mbër ndey ak baay la gis nga mbër li coow li di bare bare ndey ak baay la Guédiawaye tey dañu soxla woon ndam lii mais nag barka démba da baal ma raay Thiatou Daouda Fall li mu def fii andi doole bëre li mu bëre arbitre bi juum def erreur bi ñun waa Guédiawaye ñu ngi koy pardonné mais victoire boobu Thiatou Daouda Fall boole na ko ci programme am raay loolu nga bàyyi ko xel mais man Ndiouga dama jàpp ne Diène Kaïré dafa yàkkamti na raay waaye dama ne la mën a bëre rek doole la cee bokk waaw doole la bëre sant maa la ko wax bëre doole la sant ci combat bi comme doole xam nga Ndiouga Diaga sant Jala sant jaw la sant waaye bëre doole la sant wallaay dëgg doole la sant waaw
naaru góor ak Mbayar du ñu dawandoo. déedéet loolu wër ndeysaan Fils de Balla naaru góor la. oh xam nga. amoon ba xam ko njëkk